Mandione Aïdara, je suis journaliste à Seneweb. Alors tey ñu ngi ñëw fii nii ngir partager ak suñu naataango taskatu xibaar yi nga xam te ni ñoom ñoo nekk waa Leeral donc naqar bi nga xam te ni moo dal suñu kaw. donc mbir mi dafa nekk loo xam te ni du yëfu Leeral kese Leeral mbiru képp koo xam te ni journaliste nga moom moo am naqar jamono jii nii. donc Abou Sy dafa nekk kenn koo xam te ni ci victime yi la bokk. donc nekkoon koo xam te ni sama xarit la woon particulièrement vraiment lu nekk man ak moom presque dund nañ ko parce que mën naa wax ne man ak moom ñoo jàngandoo woon ISEC. donc ISEC nekk benn école boo xam te ne fa la ñuy tàggatee taskatu xibaar yi donc moom fa la génnee donc man maa ko fa jiite woon sax 1 an mais moom bi mu ñëwee dafa nekkoon koo xam te ni vraiment dafa ubbeeku dafa yaatu dafa simple dafa nekkoon koo xam te ni aussi ku bëggoon métier bi la. et li nga xam te ne dal na ko prouvé na ko parce que mu ngi génn àdduna ci jamono ji nga xam te ni mu ngi nekk ci liggéeyam. donc loolu day confirmer que ne rek Abou Sy dafa amoon benn passion envers le métier bi nga xam te ne moo nekk journalisme. mu nekk koo xam te ni aussi nit ku jullite la Abou Sy d'après li ma ko xam yëpp jamono ci durant li ma ko xam yëpp Abou Sy julli du ko doon fowe lépp lu mu mënoon di def ba heure julli jot da doon dem julli ji. donc loolu aussi benn yaakaar lay jur si ñun ci ki nga xam te moom moo génn àdduna mu nekk Abou Sy. donc vraiment ñu ngi naqarlu bu baax a baax li nga xam te ni am na. donc di jaale képp koo xam te ne nii rek njaboot nga ci ñi nga xam te ne ñoom ñoo ñàkk seen bakkan mais également ñi nga xam te ne dañu ci jëlee ay blessures donc ñoom aussi fàttewuñu leen ñu ngi leen di ñaanal ñu delluwaat aussi ci seen i njaboot ba delluwaat ci seen liggéey. di interpeller aussi li nga xam te moom moo nekk kilifa yi parce que boo xoolee mu ngi génn ci jamono ji nga xam te ne nii dafa nekkoon en mission ak le président de la République Macky Sall ci tournée économique bi nga xam te ne mu ngi ko doon amal. donc ñu ngi génn àdduna donc ci service mais ci service su kan ci service ki nga xam te moom moo nekk le chef de l'État son excellence monsieur Macky Sall. donc di leen di interpeller ngir ñu gën a taxaw ñi nga xam te ni ñoo nekk njabooti ñi génn àdduna parce que aussi soxla nañ ko te vraiment foog naa ni état bi ak kilifa yi dinañ ci dox ay jéego yu am solo. tey ban yëg-yëg nga am sa xol ci ndaje mi fii ni mu mel nii bi nga gisee sa moromu journaliste yi ak seen reporter yi taxawaay bu rafet bi nga xam ne taxaw nañ ko ci bis bi tey. comme ni ma la ko waxee rek ci sama ndorteelu wax boo xoolee ni nga xam te noonu la presse bi mobilisé woo nga xool patron de presse yi nga xool journaliste yi nga xool reporter yi kenn desul caméraman technicien tout le monde ku ci nekk nga bàyyi say liggéey déployer sa équipe ku ci mel ne ñun waa Sénégal par exemple depuis ba lii amee ba léegi vraiment mun naa ne problème la créé ci employé parce que kenn xamatul lan ngay def parce que ku xam Seneweb ak Leeral xam ne presque benn la ku xool seen i kilifa presque benn la donc mbir mi bu dalee si ñoom dafay mel ni si ñun la daal bu dalee si ñun tamit day mel ne ci presse bu Sénégal yëpp la daal di rafet lu mobilisation bi nga xam te ni presse bi def nañ ko di soutien bi nga xam te ni aussi def nañ ko ñëw nañ partagé ko ak ñoom def seen i t-shirt et tout ngir bokk ak waa groupe Leeral naqar bi nga xam te ni du naqar waa Leeral kese naqaru ñëpp la donc yëg-yëg bi nga xam te yëg nañ ko moom mooy vraiment tristesse lu ñu yëg moom moo nekk lu xam te ni xol bu jeex parce que xol yu fees sax la ñuy wax parce que ñi nga xam te ni ñoom ñoo dem non seulement ay liggéeykat lañ woon mais ay jeunes lañ ay ndaw lañ dañu génn àdduna à fleur de l'âge donc je pense que loolu aussi lu métti la ci ñun waaye tamit ci seen i njaboot ñi nga xam te ni ñoom lañ yaakaaroon. ñu ngi nii taxaw ak seen reporter bu Khass TV di cameraman ñi gën ko xam ci Cheikh Diop ñu bëggoon ko laaj tey ban yëg-yëg la am ci bis bi nga xam ne moom la dal ci ay mbokk naataangoom journaliste ñi di ay reporter ndogal bi nga xam ne moo wàcc ci kawam ak ban yëg-yëg la am ci bis bi tey. ñu ngi lay ndokkeel di la jaajëfal bu baax a baax kenn ku ci ne rek mën na koo jaal sa bopp ñun ñi nekk ci milieu bi ñun ñëpp mu doon mbir moo xam ne mën naa ni c'est la première fois mu dal ci presse sénégalaise bi lu mat ñetti nit bokk ci famille taskatu xibaar ñàkkandoo seen bakkan ci benn bis loolu moom mu nekk mbir moo xam ne si mbir mu tiis la tey ku fi teew rek sa xol naqari na sa xol tiis na ñoo ko gisandoo gis nga rangoñ yu bëree bëri wadd na fi ñi nga xam ne si xamuñu leen woon sax waaye seen xol tooy na ci rawatina mbokk yi nga xam ne si ñoo doon liggéeyandoo ak ñoom ku mel ne Yoro nekk cadreur bi man moom laa gënoon a miin dañ doon daje ci milieu yu bëree bëri mu nekk nit boo xam ne si li ma mën a seere si moom nit bu cool nit ku noppi vraiment
suñ dajee ci yenn milieu yi des fois ak gis nga milieu bi ni muy bëree boo xamante taskatu xibaar yi caméraman yi ku ne di laal fii mais gis nga moom bu xasee samp trépied amul ak kenn wax day nekk ci liggéeyam nekk ci caméraam lu bëree bëri dañ doon dajee ci événement yu bëree bëri ñu ngi leen di ñaanal rek yàlla suñu borom yërëm leen xare leen àjjana jéggal leen seen i bàkkaar ñu rëcc lu ñu doon def fii ci àdduna mu doon mbir moo xam ne si daal tiis na lool nag waaye liñ ci ñaan rek ci nga xam ne si mooy njiitu réew mi mu taxaw leen yokku taxawaay bi parce que ay ndaw lan woon ay xale lan woon te buñ masaan fayeeku dañuy dem dimbali seen i waajur ku ci am soxna ku ci amul soxna ñëpp dañ doon dem di taxaw seen i waajur seen waajur yooyu ñu leen doon taxaw nag ñi ngi fi te yéene baa ngi fi kon njiitu réew mi na leen jàppale bu baax a baax si taxaw leen ci liñ fi bàyyi ci seen i parents liñ fi bàyyi parce que kenn ku ci nekk tey boo xaree xolam rek mooy jàppale waajuram moo ko taxoon a jóg moo taxoon muy ñafe ba tax mu doon mbir moo xam ne si daal tiis na lool ñi ñaan kilifa yi njiitu réew mi surtout mu jàppale leen teg ci ñoom loxo bakkan nag kenn mënu koo fay waaye nag des fois nit dana ñàkk nga defale ko loo xam ne si dana tax xolam xaw a gindi ko tuuti ñu rafetlu nag ci taxawaay bi presse sénégalaise bépp ndax taxawu nañ leen tey ku fi ñëw xam ne nit ku leen gën a doon kilifa jóge na fi ku leen mag jóge na fi te amul lii ñu am parce que taxawu nañ leen tey ku fi ñëw da nga xam ne ñii fi jóge am na lu ñu doon représenté ci réew mi ñii fi jóge tey ay nit lan yoo xam ne si ay nit ñu baax lan woon. Je m'appelle Mame Abdou Gaye Kassé, je suis journaliste, reporter et présentateur à iRadio ITV, un média Invest Group. Je suis le présentateur de l'émission Diplomatie et de la rubrique e-business. tey def sama liggéey comme yow mu fi indi c'est-à-dire ñëw couvrir li nga xam ni moom mooy cérémonie de levée de corps bi mais ba mu fi yegsee tiis bu metti laa am parce que déjà ba ma ñëwee ba ma gisee seen mbokk yi di jooy surtout jigéen ñi sama yaram dafa daw quoi te aussi ñàkk mbokk metti na mais surtout bu nekkee ay ndaw parce que yéen a ngi dégg ñu ni kenn si ñoom dafa bëggoon marié wu si lu yàggul dara donc mu ñàkk bakkanam si circonstances yu tragiques yu mel nii donc mënuñu lu dul di ko naqarlu li ci gën a metti aussi mooy que ni ñoom ñett ñëpp ñoo bokk benn kër muy Leral TV donc ñetti nit yu génn àdduna si circonstances yi ni mel donc dafa doon li nga xam ni dafa tiis trop quoi te dafa doon li nga xam ni aussi ku mu daloon sa kaw tamit mettit bi ni mel ngay yëg. man la Rama nekk info réew mi ñu gën maa xam si Rama Kira waaw tey nag ñu ñëw fii nga xamante ne mooy hôpital principal bu ngeen gisee ni ma mel sax instant bi wax yombuñu parce que li ñu ñàkk moo rëy si ñun ndax mu nekk ay jeunes yoo xamante ne tey dañoo luñ ko mën a waxee mooy dañoo daanu tey ci champ de bataille ndax tey ay jeunes la yoo xam ne ku si nekk ci ñoom soutien de famille la ku si nekk si ñoom dafa amoon loo xamante ne moo wéeru woon sa ginnaaw ku si nekk tey dëkkuñu kenn dëkku si Dakar ku si nekk da nga jóge woon ci àll bi ñëw di liggéey si fi nga xamante ne mooy Dakar nekk fi nag di daan seen doole ci niñ ko mënee di liggéey bu rafet ñu daan daje si terrain bi tout le temps muy nag lu metti si ñun metti na torop si ñun ñëpp ndax tey boo xoolee fii ñu fi taxaw benn presse desul presse en ligne bi ñëpp a ñëw télé yi ñëpp a ñëw rajo yi ñëpp a ñëw ñi nga xamante ne tamit ñooy mbokk ñi nga xamante ne ñoo fi jóge ñëpp a ñëw bu ngeen xoolee fii tey kenn mënul tey kenn ndax émotion bi metti na ba fu metti toll li ñuy wax rek nag mooy ñu gën ñoo jàppale ñun ñi nga xamante ne ñooy jeunes reporters yi ñu gën ñoo jàppale waat état bi gën ñu jàppale gën a dugalaat loxoom ci li nga xam ne mooy suñu liggéey surtout presse en ligne yi ndax seetlu nañ ne ñi nga xamante ne ñooy presse en ligne yi dañu xaw a délaissé kon tey jot na état bi taxawuñu ndax lii rek dafa am lu bari lu muy wane waaw tey presse en ligne bi sonn nañu sonn goo xamante ne patron de presse yi aussi nañ leen indexé bu baax a baax ñoom tamit war nañu mën a jàppale ñi nga xamante ne ñooy xale yi nga xamante ne ñooy génn di nekk ci terrain bi améliorer li nga xamante ne mooy seen condition de travail bu baax a baax ndax buñ ko defee rek xëy na tey yu bëri yoo xamante ne yu mel nii dina fi jóge comme niñ ko waxee sànq ki nga xamante ne tamit mooy ministre bi ñu xoolaat rek tamit li nga xamante ne mooy yoon yi jar na bàyyi xel trop ndax accident yu mel nii dafay bëgg bëri lool ci réew mi kon yoon yi war nañ ko xoolaat aussi camion yi nga xamante ne dañuy daw bu jaree ñu jox leen heure sax jar na ñu jox leen heure mais doon na loo xamante ne tey moom tiis la boo xamante ne am na fu mu commencé waaye amul fu mu yem suñu xool fees na torop di ñaanaat rek cri de cœur bi nga xamante ne ñun ñi nga xamante ne may wax si baatu jeune reporter yi yëpp cri de cœur bi nga xamante ne ñu ngi koy def mooy vraiment nañ ñu gën a jàppalewaat nañ ñu gën a taxawwaat ndax ñun liggéey rek la ñu bëgg chaque jour ñu ngi si terrain bi amul jour boo xamante ne tey jeune reporter yi ñooy ay liggéeykat yoo xamante ne amuñu samedi amuñu dimanche dañuy nekk ci terrain bi du lundi au dimanche
yaakaar naa tey boo compté société bu fii liggéey du lundi au dimanche bëriwul boo nee benn doone ñaar yaakaar naa amu fi sax bu dul li nga xamante ne ñooy journalistes yi ak jeunes reporters yi kon ñu ngi ñaanaat ñu jàppale ñu te xam ne si réew mi la ñu bokk ñu jàppale ñu bu baax a baax ndax tey kuñ fi dékkul micro yaakaar naa ni li nga bëgg a wax bu fekkee dina yegg tamit du sore de kon war na ñu jàppale ñu bu baax a baax a baax a baax a baax loolu rek la ñuy ñaan wasalaam. di journaliste ci IGFM. ay Rokhaya tey ban yëg-yëg nga am ci bis bi. métti nag comme ñun ñëpp rek ñun ñëpp ay journaliste lañu presse bi famille la tey koo fi xamul tam xam nga turam wala nga xàmmee kanamam famille lañ ñu bees ñeek ñi fi jot a nekk ak ñëpp xamante nañ mais tey affaire bi dafa métti ci man ñaari yoon parce que Abou ñoo bokkoon classe ici fa la ñuy jàngee donc ñoo defandoo master 1 tey ñoo def master 2 mais sant yàlla rek yàlla baax na.